سيدنا ومولانا محمد الرادع. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى ثم صلاته وسلامه على الحبيب المصطفى سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وزكي لبي وافتحا ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثلها واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokku taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ñu nekk di shahru rabiul awwal di shahru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mooy weer wi ko suñu borom feeñale jamono ci saayir kon ñoo ngi leen ci nuyu bu baax a baax a baax di leen ci ndokkeel te di leen ci siyaare bu baax a baax ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu dëppale ñoom gëneel weer wi ak ki nga xam ne mooy borom weer yi muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. comme mbokk yi niñ ko baaxoo defee rek dellusiwaat ci liggéey bu tedd bi nga xam ne sumboon nañ ko muy ay leeral yu jëm ci xasida ak muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma aw miftaaxu saada fi salaati ala xayri saada. bu ko defee mbokk yi dañuy daal di ñëw ci maanaam salaatu yi nga xam ni Serigne Gueye mbokk mu baax mi dugal na ko bu wax ni allahumma yow sunu borom salli na nga dolli xéewal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlaana kay suñu kilifa wa wasilatina kay suñu kerkeraan ilayka jëm si yow yow sunu borom. bu kooka nag mooy Muhammad turam mooy Muhammad mi nga xam ni zil fatxil mubiini mooy borom ubbigu leer ga borom ubbigu bérga bu koy ki nga xam ni mu ubbee lislaam ubbi googee kenn amu ci loo ciy deng ndax ab leeraayam. wasalem na nga dolli ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa saabi ak saabaam ya wa thabit nii nag ma saxal bi jaahi ci daraja yi sang bu tedd ba di yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa taskini ànd ak dal waaw nag ma saxal ci lépp loo xam ni ngërëmul suñu borom la ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye na ànd ak nag ma doon koo xam ne damay am sakina nag mooy ak dal. allahumma yow suñu borom sali na nga dolli xéewal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa wa wasilatina kay suñu kerkeraan ilayka jëm si fi yow muhammadin kay nga xam ne turam mooy muhammad zil makaana kay borom wàccuwaay wa wala kay borom place ba ka am place bu rëy ci boromam. wasalem na nga dolli ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñu ñame wa saabi ak saabeema salaatan mboolem xéewal wa tasliman ànd ak mucc yoo xam ne tarzuqu ni dana ma wërsëgalee bihimaa ca ñoom ñaar mooy ca darajey salaatu wasalaam mu ne sama borom dana ma ca wërsëgalee alwafaa mooy mottali ak kóllëre waa tarkal xiyaana ak wattandiku ak wor maam daal ci mu ngi ci diggante salaatu ak salaam ak taslim nee na suñu borom dana ma ci wërsëgalee loolu ñuy tuddee alwafaa te mooy jooxale kóllëre mooy ku mën a sàmm kóllëre lool ku ko mën a joxe waaye wattandiku lépp loo xam ne wor la waa tarkal xiyaana mooy bàyyi wor. allahumma yow sunu borom salli na nga dolli xéewal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay nga xam ne turam mooy muhammad zil izza kay borom mu tedd nga ka nga xam ne mooy borom mu tedd nga wa salam na nga dolli ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa saabi ak saabaam salaatan mboolem xéewal wa tasimu ànd ak mucc yoo xam ne tarzuqu ni dana ma wërsëgale bihima ca ñoom ñaar kitaabaka sa téere ba di alquraanul karim maanaam daal li mu bëgg a wax mooy mun na ci diggante salaatu ak taslim sunu borom dana ko ci wërsëgalee maanaam mooy lan mooy alquranul karim waaye mun watu allimu nii te dana ma xamalee ca biir alquran jooje lan la may xamal ramzahu junjam yo maanaam yi nga xam ne yàlla ci alquran da koy junj rek bàyyi maanaam nga xam ne du tudd leerage ci alquranul karim nga am ay junj la suñ ci wàññi na ci daraja salaatu ak taslim sunu borom dina ko wërsëgalee ci téeram bi te dina ko xamale maanaam ramzu mooy junj yooyu nga xam ne yàlla mi ngi ko def ci alxuraan. allahumma yow suñu borom sali na nga dolli xéewal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad zil fadlu kay borom ngëneel ya ki nga xam ne mooy borom ngëneel moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa salim na nga dolli ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ya wa sahbi ak sahbaam ya warzuqni nag ma wërsëgal nag bi jaahi ci daraja yonent bi al fayda mooy ak dottiku ay may maanaam fayda bu ñu ko waxee mooy comme genre inondation dinañ ko tuddee al faydaanaat
mooy inondation mooy xewal yu sotteeku rek di babbu di jóge fu ne di ñëw loolu jël alfaydu waaye wala madadu ak ñoddiku xewal yi waa jawaratul aqli ak ñaw xel nee na su borom wërsëgal na ko ca ay may yu dotteeku di ñëw waaye ay may yu tàllalu rek di dem almadadu waaye mu ne waa jawaratul aqli ak ñawum xel mu ñaw nan yàlla wërsëgal na ko ca allahumma yow sunu borom salli na nga doole xewal ala sayyidina ca sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa muhammadin kay muhammad zil mu'jizaati kay borom miracle yi ki nga xam ne yàlla da ko joxoon ay miracle te bokk na ci miracle am yi gën a rëy mooy alquranu karim alquran la ñu wax ne hiya al mu'jizatul xaalida mooy kéemtaan bi nga xam ne mooy des ci ko suuf te du fi mos a jóg waaw ndax moo ñëw lottal arab yëpp yàlla ñu ne wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin mislihi wad'u shuhadaa'akum min dunihi in kuntum saadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqu naara allati waquuduha an-naasu wal hijaara nga xam yàlla ñu leen daal bu fekkee da ngeen sikki sàkk ne alquran ji maanaam ci jóge na ci keneen ku dul man indil leen mu lu mel ni alquran waaye indil leen mu lu mel ni alquran nga xam ñoom dañoo lottoon ci indil lu mel ni alquranu karim kon mooy al mu'jiza yeneen bi sallallahu alayhi wasallam yi nga xam mooy borom kéemtaan ya te alquranu karim gën caa fees wasalam na dul ak mucc yi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak sahabaame wàkk fii nii nag ma fegal nag bi jaahi ci daraja yeneen bi sallallahu alayhi wasallam jumlatal muxaalafaati mboolem loo xam ne dana jur ak wuute maanaam lépp loo xam ne ak wuute la xam nga ixtilaaf ak muxaalafa du benn mooy ixtilaaf nit ñi mën nañoo wuute waaye wuute gi du jur ak noonoo du leen jural ak noonoo ci seen biir waaye nag bu dee wuute gi mooy wuute ci gis-gis waaye du tee du dox diggante nit ki mën a nangu moroomam calam ne allahumma yow sunu borom salli na nga doole xewal ala sayyidina sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa wa habibina kay suñu soppe muhammadin ka nga xam ne mooy muhammad zil maqaamil mahmudi kay borom maqaama yu ñu gërëm lu ya ki nga xam ne mooy zil maqaamil mahmud mooy maqaama yoo xam ne maqaama yu ñu gërëm lu la moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam wasalam na doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak sahabaame salaatan mboolem xewal wa tasliman ànd ak ay mucc taqii nii dana ma fegale bihima ci ñoom ñaar mooy ci diggante salaatu ak salaam fi daari ni ci àdduna ak alaxira jiwaara zawil juhudi dëkkaaleeg ñoñ weddi ya ñi nga xam ne ay ñu mën a weddi lañu te weddi ko duñ ko teg fenn lu ci lu seen bakkan allahumma yow sunu borom salli na nga doole xewal ala sayyidina ci sunu sang ba wa mawlana kay suñu kilifa wa qurrati a'yunina kay suñu sedd xol kay suñu sedd ay xol moom yeneen bi muhammadin kay nga xam mooy muhammad zil wasila kay borom maanaam kerkaraan ba kay nga xam ne mooy suñu maanaam jaar waaye jëm ci suñu borom wasaram na doole ak mucc alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñame wa sahbi ak sahabaame wax di ni nag ma gindi nag ma jubale bi jaay ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam siraatahu ci yoonam bi nag mooy yoon bi ko suñu borom jaarloon waxoon ko ni ko wa anna haza siraati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum yàlla dafa rëdd aw rëdd ni ko jaaral ci lii yow Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax sëñ bi ni kon wax di ne nag ma gindi bi jaay ci daraja Yonent bi siraatahu teg ma ci yoonam wa sabilahu ak yoon ak it ak ngiram ma te mooy lislaam kon loolu moo nekkoon salaatu yi nga xam ne seen géey jëloon na ko dugal bu ko defee dañuy taxawlu foofu bu baax a baax di sant ak gërëm bu baax jërëjëf borom ku baax muhammadin az-zajir wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahi qudwatan fil batini wa zahir